acca waaw sama gars yi ndeysaan nuyu nañ leen fi ñu leen daan nuyoo stadium Lamine Gueye de Kaolack waaw ñoo ngi noonu journée TF production en collaboration avec Jolof production fii ci stadium Lamine Gueye bu Kaolack 14 juin 2026 acca grand combat baa ngi noonu ki koy bëree le champion de l'écurie Mame Ndiambane Feugeula borom Sam waaw borom école de lutte Mame Ndiambane moo ngi noonu toog ndeysaan mooy laale digganteem ak Sa Thiès bu Ocass Feugeula nga toog de ndeysaan moom amul pression quoi moo ngay yëy daa xiif wala lu ko dal comme ma ne ko moom ca sarax sa de acca Feugeula ngi noonu sama gars yi ndeysaan ak ay sika mbayam ak ay àndandorom ñoom bu ci dugg te ba tey gars yi ngi noonu beneen suñu baa ngi noonu ndeysaan ñoo ngi sa débat débat waaw waaw acca wooj le Joola bu Njanda le Joola moo ngi noonu ànd ak waa Kawil waa Koutal waa Caawando le Joola borom Njanda waaw ñoo ngay jaayu ndeysaan ñoo ngi noonu waaw seen grand frère moo leen indi ndeysaan licence bu Koutal cumukaay baa ngi noonu cumukaay le Joola licence borom Koutal moo leen indi ndeysaan waaw ñoo ngi noonu le Joola bu Njanda ànd ak Toubacouta Senior Buur Saalum waaye ba tey rek ci doomu Koutal Baye Fall waaw borom Koutal borom Kawil Caawando Baye Fall ngoogu moom ci journée bi la bokk ak Cheikh Diagne numéro 2 écurie Mame Ndiambane ànd ak Modou Lo bi tey ndeysaan cey Cheikh Diagne moo war a laale ki nga xam ne mooy kan Jogoy Sarr 2 ñoom ñaar ñoo war a laale Cheikh Diagne Cheikh nga gaay waaw Cheikh ngoogu ndeysaan boo koy Cheikh Diagne 2 ànd ak ñoom Tidiane Faye waaye ko dali Mame Ndiambane ngi noonu ñoom Tidiane ndeysaan ñoo indi Cheikh Diagne waaw waaw ate Jogoy Sarr ngi noonu adversaire u Cheikh Diagne 2 borom Ndar gu ndaw borom Kanda ànd ak doomu ndeyam def leen dimanche passé la fi jógee ci victoire cey Jogoy yéena la mooy laaleeg Cheikh Diagne 2 de Jogoy Sarr waaw waaw Jogoy ngay jaayu aca Reug a ngi noonu Reug bu Gaawaan cey sama doomu ndey Reug a ngi noonu Reug bu Gaawaan école de lutte Aldiouma Diouf ànd ak doomu ndeyam Soso Ahmed Soso ak Isika Mbayam cey Reug borom Gaawaan waaw waaw borom école de lutte Aldiouma ndeysaan waaw kooku waa Ndangaan la xam sig la waa kër Balla Gaye Ocass ngi noonu di la ma njaase si kambay bi ñoom sëñ maam ñoom Poti Moo ñoom Mboose Géej ñoo nekk noonu waaw njaase ndeysaan waa Ocass yaa ngi noonu samay doomu ndey lañu ñu nag ñoom ñoo far cey Balla Gaye bu Ocass waaw moo ngi ca débat des bu Balla Gaye borom école de lutte Ocass mbooloo moo ngi ca débat des sëñ maam moo koy defal ci mukaay moom moo ngay diwoo ko raayo Balla Gaye Ocass cey Balla waaw waaw digganteem ak fils de Pape Diouf lay doon bii daa mel ni sumuk ay mbëru mag bi la de Sa Thiès ndeysaan gaay ngi noonu ñoom Touba Ndiaye waaw ñoom Maysa gaay ngi noonu
ñoom 50 ñoom l'enfant noir mais ana avance aca sawaay gi noonu nee na 6 points lañ jël si de cey le grand champion Sa Thiès a ngi noonu de école de lutte Ocass mbooloo Sa Thiès bu Ocass wala Sa Thiès borom Kaolack waaw waaw ànd ak Modou Faye Air Afrique cey sa waaw jëlama loolu nee naa la min na stade bi ndeysaan waaw ñaari doomu Ocass yaa ngi noonu Sa Thiès ak Balla Gaye bon aca mbay Jini Adama waaw waaw moo ngay daagu ndeysaan Jini Adama borom Palado borom commune bu Mbadakhoune borom Farabougou waaw moo ngi noonu ndeysaan waaw nooy gën a bar rek ay te fils de Pape Diouf a ngi noonu fils de Pape Diouf nee naa na gaay tey fils de Pape Diouf waaw kontaan nañ fils de Pape Diouf a ngi noonu waaw waaw bébé sama gaay mais fils de Pape Diouf a ngi noonu de ndam rek inshallah sama gaay ah loolu nga wax de inshallah ndam rek waaw noonu la demee ak fils de Pape Diouf a ngi noonu école de lutte Mame Diambane ndeysaan moo war a laale Balla Gaye Ocass ñoom ñaar ñoo war a laale waaye jëlamo image boobu ñaari mbër yi war a bëre ndeysaan ñoo ànd di waxtaan bàyyi leen rek loolu du ci yàq dara waaw waaw ajam mbër waaw bëgg ordinateur ordi ngi noonu borom Kanda ndeysaan mooy moo ngay jaay moo ngi sa débat bi moom ordi waaw ànd ak caatu Kanda waaw mais caat bëgg naa leen de tey ordi ngeen indi waaw noonu la demee aca amul ragal ordi ngi noonu ordi bu Kanda waaw waaw ndeysaan moo ngi sa débat bi moom ordi cey sama gaay gaay ngi noonu de ñoo indi Sa Thiès waaw waaw kooku mënuñ koo bañ a jël mooy Baye Lat Seye ndeysaan di grand si Sa Thiès di mag waaw di léppam ndeysaan Baye Lat waa Ocass ngi noonu ñoom Baye Lat ndeysaan acca Ama dëgg noonu Ama Junior borom école de lutte Ndargu Ndaw Ama Junior war a laale Reug Reug ànd ak waa école de lutte Ndargu Ndaw ñoom sin ñoo ko indi cey Ama waaw waaw kooku doomu Farabougou la Maka Koulibantang bu Farabougou ndeysaan dañoo ñëw fekk muy tuus na ba pare Maka Koulibantang waaw waaw doomu Farabougou la ndeysaan nee naa la école de lutte Mame Diambane la jógee waaw waaw ñoom ñoo ko indi aca waa Farabougou yaa ngi noonu ndeysaan gaa ngi noonu waa Farabougou yaa ngi noonu ñoom Cheikh Tidiane bu Farabougou waaw waaw ñoom Tidiane gaa ngi noonu ndeysaan waa Farabougou ñoo indi Maka Koulibantang waaw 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 mbër Tidiane Faye mooy moo ngi noonu